koor la ñu nekk. kan laa yëpp mu naan li la togg dara neexu si. dëgg rek la nga la wax. gis naa Adja ma yaay mi dara dalu ka ba gi mu topp rek kaa tax du togg fi dara ni aw yaay fan yi dama la seetlu togg laa fi dara la nii ceeb bi foo togg ne wala naxaree. te ina kaa lekk. amuñu choix loolu tax ñu lekk lekk na tey na mut. te amul li fa gën am li fa sës. waaw de lekk na tey na mut gune tuuti kasi nekk na maa li la togg dara baaxu si. aw daal ba giw topp daal laa war a bàyyi te tal sa kër gii loolu kay dëgg. su weeru koor la ñu nekk dañu war a lekk la baax. ñuy biir yi fees sax lekk leen fii rek la olojal onaa ñuy biir fees si li biir feesul. déedéet li ñu nekk dara baaxu si dañ kaa forcé rek waaye baaxul. aw xam nga fan yi bëccëg yu toppaata wante aw fan yi wala togg dama yàqal sa wala xam nga lii la doxa ba si tànk poussière moo tax ba ñu laa sonn. ba pare togga aw la tere togga aw. si ni morom rek café togga de si ni morom rek café togga suba ba ngoon la togga. bari ma rey ay bëccëg gaa ye kenn xamul. waaw kër gi xanaa kenn nekk fi ay waa ay état sa bon it dama tànkale ñu asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw man dama yaakaar ne kër gi kenn nekku fi di. na ngeen def xale yi. gën a maa jël si. bëccëg bi waaw mu ñëw nga ma fan yii rek. aw yaay li ñu la doon wax a ngi nii. xoolal Adja pareeguñu sax si wax ji kii la bëccëg ñëw la xew. xalaata keneen léegi mu ñëw. nga kii bëccëg kenn rek xamul ka lan la. jàmmali ndax. jël benn sax baax na. waaye lu jël rek nday ko dinañu dem. gune yi daal dëgg la ñuy wax. aw sa blouse ba saf naan gune yi dëggalee wax. doom man la ma si doon. wala sa yaay ja trian ji man manuma chaque jour bés ba yàlla sàkk ne ma xaalool suba. naa jaay mi maa jaay si la maa lijjantee di si fay ma soxla te njaay mi dama kaa leb kaa ma kaa jox dama kaa lebal. waaw muñal ma rek. déedéet amul lebal ma de amul muñal ma ñaati fan a ngi amul dara rek. man xam na ma ne géej gi amul dara ñaati fan a ngi ni ma la ñëw di ma delloo. waaw muñal ma ba fan yii rek ba. muñal ma gi nag la ma mënatul muñal ma gi mënatuma ko damaa liggéey li ma liggéey kafuma si réewu ma si. ba tàngal ba tàngal. amul tàngal maa ay tàngal man dama mën a dëkk chaque jour dama ñëw di xaalis la xaalis dëkkee baalu rek. 40 000 ba léegi jox la ma dara 40 000 francs jamono ni mu mel ni léegi man bëgguma lool de man xam na tax aawa yi salte ta bon ta trian ñu see xas ka. damay la xas kay ñu see xas in aawa yi ina mel noonu biñu jëlee bara jam dañ ko fay biñu jëlee dañ fay man li ma liggéey dama si dama yaakaar dama see fay courant fay ndox di si toggax lekk ax naan ñàkk ko jëm ba bëgg a dee nañ jël ba suba ba fu ñëwee naa fay man mii jël sa bëccëg. waaw xamoon na nii laa mel du ma jël sa dara amuloo sutura ak ni dara am sutura ñàkk sutura ba la bëgg a dee